Bonsoir, assalamualaikum sama gars, j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen ak jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi day ñëwaat si li nga xam ne moo di OBS Studio bu ngeen solo vidéo bi passé ñu ngi ñëwoon si naka ngay def ba télécharger OBS Studio si sa PC ak wax nañ façon window boo mën a yor rek mën nga installer li nga xam ne moo di OBS Studio si sa PC voilà tey nag si biir vidéo bi day ñëwaat si li nga xam ne moo di OBS Studio muy lan naka ngay def bay def say capture d'écran ça veut dire que naka ngay def ba bu fekkee da nga dafa am benn dafa am benn option boo xam da nga ko bëgg a def capture d'écran en vidéo maam nga enregistré vidéo bi si sa ordinateur naka ngay def ba enregistré ko si logiciel bi nga xam moo di OBS Studio c'est très simple avant ñuy démarrer vidéo bi rek ñu ngi leen di demal fekk ne bi mooy première fois bi ngay doog a dugg si suñu chaîne Like Mobile bul fàtte ba si bouton abonné bi daal di aimer vidéo bi partage ko activer cloche de notification loolu dina la ñu permettre wala loolu dina la permettre vidéo boo xam ne dugal lañ ko yow di nga bokk si ñu koy njëkk gis te dinañu jàppale si liggéey bu baax voilà ñu leen wax tamit yéen ñi nga xam ne yéen a ngi contact si numéro bi jodoo leen man ngeen ñoo bàyyi message si WhatsApp parce que appel am na nu muy bari rek voilà duñ ko mën a di répondre mais bépp question boo xam ne am ngeen ko rek boo ñu ko envoyé message si WhatsApp bi rek dinañ ko lire incha allah léegi nag ngay def bay commencer def say capture d'écran ça veut dire nag ngay def bay enregistrer say vidéo si sa PC c'est très simple léegi installé nañ suñu OBS Studio si suñu PC ba pare naka lay def day dem tëjji suñu OBS Studio mais nag avant ngay dem di tëj sa OBS Studio maam il faut que nga xool ba xam sa connexion bi nga xam ne moom ngay utiliser connexion activé na normal ngay doog a tëjji sa OBS Studio léegi bu ñu demee tëjji suñu OBS Studio léegi voilà léegi suñu OBS Studio mu ngi nii léegi vidéo passé wax nañ leen wax ne bu fekkee da nga ko bëgg a def mode studio naka ngay def ba activé ko aussi naka ngay def ba activé mode studio bi ak wax nañ leen tamit mode studio bi laka lay lan lay jëriñ mais nag tey si biir vidéo bi mode studio tax ñoo jóg mais benn option rek mooy tax a jóg si biir vidéo bi muy naka ngay def bay def say capture d'écran ça veut dire que naka ngay def bay enregistrer say vidéo si li nga xam moo di sa PC jaaree ko si li nga logiciel bi nga xam ne moo di OBS Studio léegi première chose que liy njëkk a def maam bu fekkee ne dañoo bëgg a def capture d'écran si suñu PC maam dafa am 4 options yoo xam ne dañ ko soxla si biir OBS Studio bi maanaam voilà léegi day wan leen ko léegi boo xoolee sa OBS Studio mu ngi nii léegi ñun yan option lañ soxla pour mën a def suñu capture d'écran normalement voilà bu nga xoolee réglage yëpp maam yëpp activé guñu ko mais nag maam option bi leen soxla muy source bi léegi boo xoolee sa OBS Studio da nga gis mu defal la source léegi option yi leen soxla muy capture d'écran scène de source média capture d'écran audio ak capture d'écran entrée maam 5 options yi moom ngay soxla yow wala moom nga war a utiliser bu fekkee ne da nga bëgg def li nga xam mooy capture d'écran capture d'écran maam bu fekk OBS Studio option bu ne yii nii ay options yu bari la maam option bu nekk ak la ko tax a jóg bu fekkee da nga bëgg a def live am na option yooyu utiliser bu fekkee ne da nga bëgg a coller benn live boo xam ne ma ngi daw si benn YouTube nga bëgg koo coller si sa seen YouTube muy daw en même temps même direct bi am na option yooyu utiliser mais ñun tey ban option moo ñu intéressé muy option capture d'écran léegi dañuy cliquer si plus bi nekk suuf pour activer option yi léegi boo cliquer plus da nga gis mu defal plusieurs option capture d'écran audio option capture d'écran audio sortie capture d'écran capture fenêtre capture de jeu diaporama image navigateur web extra mais option yëpp intéressé wuñ mais ñun tey ban option may intéressé muy fi mu ñu defal capture d'écran audio ak capture d'écran audio sortie ak capture d'écran mais capture d'écran fenêtre bi intéressé wuñu tey beneen vidéo dina leen wax lan la jariñ ak bi nga xam ne moo di scène ak source média voilà ak source média maanaam ñun 5 options yooyu rek moom lañ soxla muy capture d'écran audio capture d'écran ak capture ak source média bi léegi bu fekkee da nga cliquer capture d'écran bi léegi bu leen neex tamit bu fekkee da nga bëgg a changer tour bi def sa propre def sa beneen tour boo xam ne du nekk capture d'écran pour yow boo bëggee xam option boobu rek nga xamee ko bu leen neex tamit mën nga ko bàyyi automatique bi mu nekk muy capture d'écran bi léegi voilà léegi activé nañ suñu 5 options yi ba pare muy capture d'écran ak scène 2 ak source média ak capture d'écran audio ak capture d'écran audio sortie maanaam 5 options yi moo ñu mën a permettre pour ñu enregistrer suñu écran bi normalement du am benn du am benn grain te son bi dina normal maanaam 5 options yi moo ñu ko mën a permettre pour ñu def ko léegi activé nañ suñu 5 options yi ba pare léegi naka lañ def
moom c'est très simple boo xasee activé rek amul benn option booy bës pour naan ay continuer ak enregistrer boo xasee activé sa 5 options yooyu rek da koy directé automatiquement léegi naka ngay def boo demee sa droite da nga gis mu defal commencer streaming démarrer enregistrement démarrer caméra virtuelle pour boobu bu fekkee da nga bëgg a def sa di def enregistrer vidéo en même temps sa visa di génnaale ak mode studio paramètre quitter OBS ñun ban option moo ñu intéressé tey muy fi ñuy defal démarrer enregistrement parce que dañoo bëgg a def ay capture d'écran ça veut dire que dafa am option bi dañ ko bëgg a enregistrer si vidéo bi moom la ñu bëgg jël léegi fan ngay cliquer fi mu lay defal démarrer enregistrement léegi yow boo cliquer fi mu la defal démarrer enregistrement automatiquement di nga gis sa PC bi maanaam sa ordinateur bi yaa ngi commencé def say capture d'écran voilà léegi boo xoolee suuf da nga dina la ko indil si mode studio bi da nga gis ne sa PC bi may commencé def capture d'écran ça veut dire que may commencé enregistrer image yi nga def yëpp ma ngi koy commencé di enregistrer si sa PC bi voilà. bu fekkee aussi tamit da nga bëgg lancer caméra virtuelle bi ça veut dire que mën nga di enregistrer vidéo en même temps que sa visage bi di génnaale mais ñu loolu mais loolu beneen vidéo lay nekkaat ñu wax leen ko naka ngay def bay def say capture d'écran jaar ak li nga xam ne moo di say caméra virtuelle mais tey si biir vidéo bi daal option boobu lañu leen di la mooy naka ngay def ba enregistrer ba enregistrer li nga xam ne moo di sa écran écran PC bi jaaree ko logiciel bi nga xam moo di OBS studio voilà yéen a gis ne enregistrement bi bépp option boo xam dugg na fi rek da ngay gis ne may commencé di enregistré wu voilà même capture d'écran yi ngay def yëpp boo duggee yaa ngay commencé di enregistré sa léegi sama gars yi loolu ma doon vidéo bi ñu leen joxat dëgg day si beneen vidéo ak si beneen astuce ak like mobile jaa ngeen jëf à la prochaine.